lamb ji ku fi bëgg tekki di nga léwatoo ba tas fii da ngay ñafe léeg-léeg mu sotti léeg-léeg mu bañ a sotti mais bu sotteeg bu sottiwul yow sa satisfaction mooy xam nga ni ñafe nga ko sa satisfaction mooy xam nga ni ñafe nga ko j'ai fait ce que je devais faire j'ai réussi dans la vie j'ai pas réussi dans la vie c'est pas ça le plus important l'engagement tu as tout fait pour réussir mais réussite yàlla montre bu bees parfum bu cher jantal ba yàqu maa mën say ex duma leen baal noo ma metti man ngeen fi fekk météo laa yóbbu retraite di ko tàngal janvier ba des xoolal li ma sol Taylor moo ko ñëw maa ngi mel ni or ak fi réew mi toll am ay yére ci conteneur maa leen dàkk port nee nañu waali du Sidi Diop moo ngi bëgg a moche laanaa na ngi dox du ma nitu fii paparazzi dof du ma nitu fii jarul indi torche nay leer du ma nitu fii Dakar ba Siki Coor mën nañ bëgg a gis loolay bénéfice dosé ko dosel dosé ko dosel dosé ko dosel dosé ko bul baale dosé ko bul baale dosé ko soje ko bul baale dosé ko aywa dosé ko ay yàlla mën dosé ko feeling dosel dosé ko ay yàlla mën dosé ko dox bi waasel dosé ko ay yàlla mën dosé ko feeling dosel dosé ko neex yàlla mën dosé ko dox bi waasel ay yàlla mën namu ma xew lay na ma neem man di ko def samay fan du ceex tay bas ak marinière maa ko tere neex parfum buy créer bouchon ni may dégager man moo la neex fale ma say ex man maa fi ne tay finalité man maa fi ne charismatique je metti ni dama metti ni dama metti ni xoolal li ma sol doful gis nga li nga sol moo yow dama jekk njool mashallah laf cat ci yow yor der bu ñuul jamono war ngay am fii doxal dama neex a xool yeewaay day jekk si ñëwal nana na ngi dox daagul ay nga ni ma paparazzi dof daagul ay nga ni ma jaru indi torche nay leer ay nga ni Dakar ba Siki Coor man lañ bëgg a gis dosé ko dosel dosé ko dosel dosé ko dosel dosé ko bul baale dosé ko bul baale dosé ko soje ko bul baale dosé ko aywa dosé ko ay yàlla mën dosé ko feeling dosel dosé ko ay yàlla mën dosé ko dox bi waasel dosé ko ay yàlla mën dosé ko feeling dosel dosé ko neex yàlla mën dosé ko dox bi waasel ay yàlla mën caprice femelle problème femelle papi arrête mais mënuñoo yem arrête d'accord j'arrête ma noirceur d'ébène make-up cheveux yokk ci ongle tu veux man yaa leen mën jaarul de baa man jarul di baax yu xul ci kaw yu xul ci kaw yaari wuy yaari baax régleel say problème mu kaa ku nekk ak say problème ku nekk ak say problème ay yàlla mën yaa ëpp doole ay yàlla mën ay xoolal li nga sañ sax